Angelo, yai Tambia, yai Ibrahim Bafal Mbaki. Senegal, my Senegal, the Serigne Touba Mbaki Fall. Lima kata hawa, adina be, yenai la kata kular pula jolase. Anding ko alaf kani na sanala. Assalamu alaikum yeen suñ mbokay ñu sétane yi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew fateli wat len né yeena nge sétane seen programme mi banjul demba suñ ne banjul demba moy xew xew ak jaar jaar yi nga xamné amona fi ci biir réew mi tay ñu ngi ni di dugga banjul buñ joggé fi bo len xolé bunti banjul li di aaj bi fi ngaay duggé pour dem biir banjul tay nak ñu fas ene demal len suñ ben nijaay suñ ben mak suñ ben xarit suñ ben papa suñ ben mam nga xamne mu nga dekk ca koñ ba ñoo oyé tomsin koku moy kan buñ fa égué dinañ xam moy kan assalamu alaykum bandlo yaay tambiya yaay ibrahim bafal mbaki senegal may senegal Serigne Touba Mbaki Fall Lima kata hawa Adina be Yenay la kata kular Bula jolase Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Rewi Gambia Mboki Banjul Mboki Sene Gambia Mboku Tundub Afrique Dilen di nuyoti Kenne kuchi neke Turam ak Santam ñi nek ci biir réew mi ak ñi nek bitim réew di len fatali ne yeena nge sétane sen programme mi bañul dem suñ ne bañul dem nak moy gambia li tax ñu ne bañul demba moy boba jamono demba boba jamono lepp lo xamne warna ñew ci biir réew mi bepp xew xew bu wara nek ci biir réew mi fi lay doré ndik fi moy buti bañul fi moy buti gambia motax ñu naan bañu dem tay nak ñu am ko xamne mom lañ bëgga waxtanal ci seen biir programme yi bañul demba fi ci GRTS television ki moy kan ki di doomi bañul judu bañul yaro bañul magge bañul am yum fekke demba waye li ñoo def ak mum rek moy ñu bay ko mu nuyo ak askan wax ñu moy kan ngi leen di nuyo ko ci nekk ci turam ak santam man may Emmanuel Williams ñu gën ma xamé ci manu kumba kumba bobu nga dégg nonu nak suma turi yaay la moy kumba gomis ma donon chatam mu soppama lol waye nak suma taw bu bi suma tawi yaay ñu xamé ko ci maminiku mom moma bot tan bot di ma bambane moma jox turi kumba bi takantal bi manu lañ ma daan oyé waye suma yaay gennan bepp botal mako la daan xew modi dama daan joy kat la won nak waye su seeni suma yaay di ñew mu ne ko yaay boy kay jël sa manu kumba mi waye so manu kumba bobu nak dal di lang da nga gis tamne ci adina ci sepp ben manu kumba rek am muy man man nak gourmet la roman catholic la mangi joodu ci 1945 ci la joodu 23 february bisi talata suma yaay na ca fukki waxtu ak ñaar ca la joodu yalla dimbalé ma ci suma magay may suma jaar jaar nako gatal mangi jange Saint John's Infants dem Saint Augustine's Primary dem Saint Augustine's High School joge fa dem Gambia College bu ñu ko na wati ci training college junum college ma joge fa dal di hous dem Senegal jangi mbiri adi ciosan ak wolof ciosani wolof
ak bindini wolof fofa la ko defé ci institut buñ nane wax institut fondamental afrique noire cheikh anta job jité ko won man nek ci ronam di jangal muy ma jangal fekkon na sénégalien secrétariat ñoma joxon scholarship ma joggé fi dem sénégal jang ma joggé sénégal bi aksi nguur gi contane ci suma liggéey ñu yoni ma dem angleterre jang angleterre nak yagana fa ndax amna fa atone study language education and linguistics ci ni bindini olof yalla dimbalema fala amé suma degree ma ñibsi ñu promote ma ma dem curriculum development center head the wolof language ma joggé fa ci ben liggéeyu kay bi ñu promote ma def ma senior literature officer ñu taxawal non formal education moy jangi mak ma joggé fa ci gatal ñu def ma assistant director ma joggé fa ci gatal ñu def ma director non formal education suma jaar suma ku bëggé dina sori waye lima la bëgg xamal dal mo dina ci mbiri adak ciosan ministre bi ñoo oyé Amina Fall Sonko defon na ma chairman national center for arts and culture fofu nak yagon na fa lol di liggéey ak xalé yi amna fa danaka fukki at ak juroom di len liggéeyal be fi ma tollu ni ma gis nak ne taxawal mbotay bu ñoo oyé Banyul Demba waru galla ci suma diganté ak Soussane wafa ogobo ma neka ministre responsible for culture and information momu def ma member of the board man nek ci kon nak sama laaj sama su ñewé pour waxtan bi ri Banyul Demba dina ci contane jerejeuf manu Kumba ndik tour bobu mo gënal siiw way tour official tour bi di Emmanuel Williams jerejeuf ci sa introduction bi nga def ni te introduction bobu amna luñ ci jangal gannaaw taxawal nañ programme bu ñoo wax Banyul Demba ndik li nga jotta netali sa introduction lu yagala ndik 45 ak legi ma sha Allah yalla la fi yalla gëna yagal ci Banyul Demba ñu bëggoon na laaj gannaaw yo christian ndik ñaari diiné yi ñoo nekk Banyul mom lañ xamone Banyul te bentay fokk na mo fi nekk waaw digënté ñaari diiné yi yo sandaw ya betey luñu ci mëna jangal sen jaar naka ngeen melon socially naka ngeen doon jëflanté di dem lanté di am lanté di joxanté digënté ñoñu l'islam ak ñoñum chrétien xet la woon ñi dañ nekkon ay sëriñ ñi nekk ay gourmet da nga gis né ci ndey jor ak chamuñ ño bokk ben santa njaay baangi ci olof ci serigne ci njaay baangi ci gourmet ni djouf bi nonu ndonen yi nonu ak yenen li xewon nak modi ne ño bokkoni ben adabe ciosan bi mom kay da nga ni rek ne ki dafa amone fum bokk muy dinam kale amone fum bokk muy dinam ku ci nek nak nakal tuati fatu ci sa dina lol way nak adabe ciosan bi ñu fonk ko lol itam lolou mo waral non nak be jamono joju di nga daan gis ñu ci daan tuddé wonte sax ci dom ana yang ci gourmet ni ana yang ci serigne ci ak mari yang ci gourmet ni mari yang ci serigne ci ak yenen ak kato yang ci gourmet ni kato yang ci serigne ci ak yenen ak yenen la xew nak modi ne ñun yalla daf ñu baxé won doon ben ma nge faté ko sumaay munema ñom su fekkone amana ko judd won ci seen biir dañ ñu balañ la ken di nampal sen dom sen mbokk serigne mooy bo ñëkam namp mo le mom lañu ñu jëk jox wën ñu nampal waaw ñoom lolu ada bobu la buñ amana saku malo wala saku suku wala yu demé non bop saku ba dañ dan yu dem bi seen mbokk serigne dina ko saw sa bop saku ñu saku demé non lolu mo fi nekkon li gëna nak gu dirété doy war moy ci suñ fête yi ñe am dina ko jël pat ben ñu jëlé ko ci christmas buñ jëk ba
ben bo paré ka amone modi christmas jotna wax luñ dan def modi dañ dan dekkil ciosan lan lañ dan dekkil dañ lañ dar gene kankuran nañ dan gene makalu nañ dan gene xoxmel way la ci gëna am solo nak moy fanal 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 ñu né tay ma woy la ci fanal bu yaba composé amma tudé la gal baye abdallah ne jam jam damin pisum gal 60 pet lambia way dere mo way dere man duma tax ak ko ci kon ma jay suma yaay jindé ko la xoro yoyu mom lañ dan woy mom lañ dan liké mom lañ dan djema defé fa amul gourmet nak amul sérigne ndaxté buñ né pessi e fetti ndagorati buñ né heti urus la di sen eti urus la di sen muy man no jama ma diko laccé ñoo néma buri gal gi la ñu né baye abdallah né jam jam dami pisum gal 60 ci sancé dam o dure mo way dure man dérem duma tax ko ci kon ma jaay suma ya jindé ko la xoro lolu adala pour que suma yaram ngi bëgg gëna tang waaw non na gëna tang ndik dañ ko soxla pour ñi nga xamné ñu ñoo sétane amna ko xamné judo na fi yaro fi magge fi li ñoo netalil ni mu war ci saxu xam xam be lolu taxna nga wax ada bo xamné nekkon na fi di fanal bobo jamono nak yan groupe fi nekkon di défar fanal groupe yi ma féké moy boka xol yaga gene groupe judu bax groupe linien groupe banjul pour brigité yoyu féké won na len té dana féké itam sen garanté fanal féké won na itit groupe ko xamel groupe ko wax jox sa momi yoyu yé féké na waye la dana xew modi ne ku ci nek dang dan binté sa fanal bo déggé binté moy bil dang dan binté sa fanal ni dañ dan binté werga ni binté manduwar werga bi moy juroom ñetti maaw yow juroom ñetti maaw manduwar bi moy mom la ñoo mom ngeen di wax ne bi bo waye nak ku ci nek nak ak sa gox ak fa nga ne yaay dajalé sa jigen ñi tam dajalé seen xalé ñuy liké woy so manama indi nak baati ciosane ñuy indi liké woy liké boko déggé moy ñuy practice woy wa ñuy ko liké diko liké be waxtu jot ñi nga xam nak ñu ngi abday su waxtu wa joté be génné fanal jot waye bala génné fanal bi jot sax dina fekk itam sarpanca yi ci seen bopa ñom ñoo daan nakatuaté ñom ñoo daan état gal yi ñoo daan état fanal di werga bi rawatina ñom sarpanca yi ndax ci la ñu fa la ci la susano suma mam Thomas Charles kenn ci ñi ñëkas binte fanal ci Gambia ci la bok mu nga dekon host street lolu manam ci ban at la won gaay la boba juduuma waaw ci netali ndax te koku jigenam mo suma yaay ay xariti ben bakkat lañ waaw so ci su netali ci suma yaay da netali mune ma Thomas Charles su binte wana ben werga bo xamne munuta romba digi ci host street ndik maw yi ak mawduni bo digé maw yi moy fréku mawduni moy yi taxaw yoyu nonu daf don melni luy damat ndik yaatu wayam ak gudayam su ko defé nak ñom dañ dan def léna ñom jigéen yi dañ dan nu rolé musor musolé nu rolé roba biñ dan oyé finette mom lañ dan sol mom ñom jigéen yi waye su ko defé nak dañu tak nak seen bopay seen musor yi bañ dégg ndax té lañ dan def moy juñu tassé wat ak benen fanal fa fofa nonu garanté fa dan am té nit ci nit ñaan mu dananté seen morom moy ko fanti seen musor yi musor yoyu nak musor yi royal la tudoon jamono joju mom lañ dan jël musor yoyu nga gis non musor royal la su ko defé nak bala fanal bi genn amna woyam woy wa modi sanni len ñu boumier ñun dañuy jallalé ñun wa afday humbel lañuy ñaan su ko defé nak nga dégg ke gis na gaay nekk ci di sadjawoy bi di sadjawoy da yalla def nak ñu genn suñu genn nak ñi ñowé bor bi ñala ñowé bor ba len la da xew nak moy dañ dan ekati fanal ci ko ndax gangante kana gena muna wey kana gena muna fetcha kana gena ñemé
su ko defé ñu né jigen ñi né yeen gor ñi déllu den ganam ñun jigen ñi ñew ci kanam ñu jël di gëné seen manan di takku seen digay né bismillah jama ñu ngey dugg ci réew mi yaay boy lémul den seen doomi né yalla ñu yalla mussal ci lamiñu doom adam jeet jeet tumbé jama jiri ayna peace lay odo man dama né na len jallé waaw yoyu suma xol baagi bu ko fess ma bëgg nak nga gis né ciosan bi yoyu nga gis nonu yépp rahela won digënté sëriñ ak gurbi waaw ñun nak duma la nobu xam ñun xamuñu won mbiri julit ak yoyu ndax té julit moy ki gom yalla waaw sëriñ bi nak moy ñoñum l'islam bi gourmet bi moy ñoñum christian bi waye ñepp dañ jaxaso won ba nga xamné ngenté bu daan am la ciosano ci wali sëriñ mom lañu mo ciosano ci wali dekandor mo fa nekkon ñu né lan ñu né dekandor jamma ci genn bis bi ñaka dafa sori waaw lolu lañ daan dakalante suñu digënté ñu ñu adena nak di wey di dem be tudé doomi ñu di ci ñew be xamanté ci di ci ñew be dem lanté di ci ñew be bugganté ci di ci ñew be jappanté di ci ñew ñi nekk gourmet ñi nekk sëriñ ñi nekk sëriñ ñi nekk gourmet suma né fi ñi ci op ñi ci op jëf sëriñ lay machallah waaw way nak man gourmet la waaw ma jur len nak ci yoni gourmet ñu diira seen bop ta deuxième bop ñu sëriñ pour won la nak dem na melone ak nañ ko royé bi fim tollu ni waaw ñu ne ku laxut leka ku lax jaay lolu mom du wër la bu ga nak ñu nitam ñu baye xel nonu te xamne dekandor moy fastante elek ndax te lolu moy adina suñu yobu kanam Waye ci biir nga wax fo xamne lu am solo la nga ne ngenté bok ci suñu ciosan wa boba jamono nak naka la ñoo ngenté sa dafa doon baat bo xamne dañu ko xawa yaax ndax te mbir ma ngi tuda gantew gangu tew gangu tew waaw moy li waaw motax ñu ne gantew ba su jot ya li ci oppa yeb nak jigen ñi ñoko daan faral di def ndax te ñom ño daan uuf seen doom te ñoo farek layu ci digi ite bi ñu tuddé mënu lo tuddé nak té suma mbokk sëriñ bi tok mënu lo tuddé nak suma mbokk gourmet du tok su ko défé nak ñaarël nak xalé bi dina am touré gourmet dina am touré sëriñ waaw yoy yeb daan na am ci ma la waré ci jappalanté bu ñëw waaw lolu nak su ko défé nak lay xew moy ni ñoo def rek ni ñoo jëlé ni ñoo waté rek wat bi ben la dem lanté bi ben lañ ouf bi ñoo ouf bajjan ji nga xamné moy ouf xalé bi bo déggé ñu né bajjan ji moy lan moy bay jann la kana nuru bayam ñu né ki mo nuru bayam lolu indi bay jann wa motax ñu né bay jann wa no mo sel do touti ci la bay jann wa bay jann la ñu né bay jann jangi ni wa ki moy nak moy jigéni xalé bu goor bi jour leer wa ndax té mom da daf ko nuru ñu né anam bay jenn yi né bay jenn jangé né ñu né wa nuru bay jenn jangé mo nuru bay ak ci démé non so momo jënd ak dom ji dal di ko mom itam ouf bama ko ouf nonu moko génné nak ci biti génné bi ben la tu ñaar suñ ko génné fekk xalé yi ci biti fekk def nañ seen panquette yi ñi def seen mburu sarah yi ak ci démé non ñu joxé def ci lighten jël na ay doomi guru itam def ci dugaat ci biir ñaan seen ñaan gennat ci biti def ko juroom ñaari yoon ñeneen ñi def ko ñetti yoon ak yu demee noonu so bu loolu amee nag ba wees nag ñu ne nag tuddee bajjen nag fekk dee na bajjen ja tourwa bajjen ji la ko dee waaw la ko tu ne ko man tuddee naa ko diw sàngam tuddee naa ko Baj Fay tuddee naa ko Manu Kumba tuddee naa ko Moussa Sila wala yu demee noonu nga fee ñu ne doom ji day tuddee nañ ko waaye sax ba lañ ko tuddee sax nañ joxe mu turi njëgi dërëm joxe muñ dërëmi tur bi nañ fay su ko defee njëkkee itam ku ci nekk di am di def ba mu waxtu ko jot ñu ne tuddee nañ ko nag diw sàngam ana dërëmi tur bi nag génn foofa nag jigéen ña ñoo di gën a ñu ngi gën a taxaw waaye suñ ne dërëmi tur lanay dërëmi tur ñaareel ba ca wat ba foofa ca basang ba lan la la fa doon teew wax dëggum yàlla nag
bobu soup na ma ndax faté la ca uppa fofa mbiri mbiri jigéñ ñi ñoo fa dé gëna téw ca basang ba ca basang ba wa ca basang ba la wa xam nga dinañ ko wat dinañ ko wat amna lu fa wara téw waaw moy moy lima la wax rek lu bari nak dafa ñu ci digënté diina gourmet ak diina sëri su féké nak né diina gourmet la amna fuñ ko dé émané wa su dé diina sëriñ la ñom amna seen ñaan yu ngey def way fofu ca basang ba mo la ca uppa yeb ñaan la ak tassare guru yi ak tassare panquette yi ak yu démé nonu ak ginger yi ak yoy yu luma fa doon leneen luma ci tek rek waxna la lo xamné am waaw jërëjëf ci léral bobu nga waxat fi lu am solo nga né fi sa kër gi yo chrétien way say yena njabot yi julit lañ am suñu njabot ne suñu njabot yi sa njabot yi julit lañ même des kene ndax isi wut ben jafé jafé sen diganté ni ngeen di dundé dal isi wut ben problème sen diganté ak lu waral lu la waaw li xew moy ñun man dama jullu fekk suma yaay bi andak suma ak suma tante bu mbokal benen day benna bay ñu ñu séri dëkk ci benen nek di bokk benen den o degende moy moy bol bu mag bi di jowal sen loxo suma mam neena mendi mi len yar serigne la su fet jotan ma jël la niki tobaski fa fek ni nañ sen gatt gatta gi nak ñepp ko bokk suñ ko xasse be reey be rendi ñu dal di ko fess tassare ko joxe ko ñun xamuñ won ki gourmet la wala chrétien la bes fet ñu su fet ñu ñu dem lanté su fekke ne christmas ci dafa ñu wala naan ma jëlé ko ci naan buru suñ mbokk kër ci ci ñoy ñew tok wol malomi moñ malobi karaw malobi fananal ko ci élection ñu défar naan buru ñu tassar dal di ko tassaré ñun xamuñ li la la man di ci uppa yépp ci fête serigne mako def fi man ci fête serigne di ci uppa yépp fi man mako def fi ci suma bi ay téré wol nak ma ngi amiss mo ngum ci topa suma diine sa diine waaw ñom ñu ngi topa sen diine waaw amna site yo xamné ci ngi tudde serigne amna suma doom yépp waxna la ganaw man ak suma xalé bu ma doom jikko yépp suma juroom ñetti doom yi ma am yépp serigne la machallah waaw dem na tay gina contane nak moy surtout parce que jotté wala wéri ko yekay duma day faral di togal yekay dañoy ñëw rek papa bu togal nang la yéne nan bur mang la yéne def ndogu su ko defé ma tok kéré tam mang la indi sukuru ndogu jëkkat ji tam ñëw mang la indi sukuru ndogu ak yu démé ñu ñun lool lay xam ba légui ñun lool lay xam gannaaw lool nak ben tay ci seen diiné waaw dafa am baat bu siw lol de pour ñu léral xam nga ci biir waxtaan bi ñu né julit ak chrétien yi lañ wax waaw moy christian waye dafa am baat bu dé feñ fofu ñu né akku lana isi baat bu waaw akku bobu defini bopam la xéti bopam la ñom suma baay bi ma jur akku la nga joggé sérayon ñew fi kër gi akoko mo suma baye master williams mo daan mi ngi dégg mi jangal ci sa dawra kéré ba jawara bi mu doon président mom fi la fi nguuri gambia ñoko jox fi ñoko jëlé sérayon ca boba gaay bañ wa banjuri dañ wa gambia dañ dañ joggé fi di dem sénégal di jang su ca ñu gis na né muy dafa sér ñu né nañ sét fofu ca sérayon ño xamné xéréñ nañ lool ci mbiri jang ak jangale ñu indi len fi ñu ñu jangale ci Touba suñu tuddu ni ka tuwaté ci suñu tité yi so non lañ tanné suma papa muy kenn ci ñoom muy ñoom mu ne len nak way man tam man amna yu ma gom dé yaay nako yu lo gom mu ne man suma fontine man débul bi ngeen dama ko gom dé mo fi indi honte go fofu nak la doon ñew ci waaw suma baye mo fi indi honte ak lanay honte kontin mbiri ciosan la bokuma ci won way fekke won nako ndax nangoma ci wona bokk ndax mbiri batir la waaw ñom dañ batir boko dege moy ñom dañ am sen mbiri ciosan
yo xamné dépôt wu ak yoni diiné waaw man ñun loolu ñu lañu oyé baat yi lu lo xamné andul ak mbir yalla dal waaw ñom ñu lañu def non suma baye def ci ayon loolu def daan fajj de daan fajj daf daan def lu né waaw ci biiram be gënon be mu gënal won ko sax demam dem topam ju diiné waaw la xew mo de nak akuy ñom dañu joggé séré ñew fi ñu bari ci ñom ñew liggéey ci fi ñu bari ci ñom ñoo fi pour traitant ñu da ay seen guru yi ak seen bitakola yi ak seen jinjar yi ak seen farigna yi amna ni di nga nande ga yoy yep ñu ñaan wa su ko defé daf nan amna gaal bo xamne daf dan joggé ci course bi jaar dem na joggé Nigeria jaar Gold Coast ñoo sérion et su joggé sérion ñoo fi walé ci uppe yep nak digënté sérion ak Gambie ak Banjul mom la dan faal ndax di ñu mëna baxé gaal googa dedet féké wono way gaal gi nga xamné mom bu na ci mbax moy won apapa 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 xawma na di nga fatale ko tout fatale de ko na wa da xawma na di nga fatale ko oriol tam oriol fa do ko fatale soko deg waaw yoy yeb nak gaal yu xamné wa ni ci course bi la daan joggé ñom ñoo ñu daan jëlé ci nit ñi di len jëlé ci course bi len indi Gambie len jëlé Gambie di len yobul ci course bi waaw digënté Freetown Ghana ak time mu tuddé Gold Coast ak be Nigeria lolu mo daan xew waye nak akuy ñoom itam bi ñoo ñu be seen war am fi ay doom yu teki waye téré wu tam ñu top seen ciosan di xop bokk ben xontine mi ñoo suma papa xontine boko déggé moy xewte gi waye xonta ki nga xamne moy dem robi parce que mom lañu wax robakat ñoom dañoo rob ay robakat lañu seen bop dañ daan dem robi ñi ñu ñu japp ñom bor ñu japp jahat ak yu démé nonu su ko fé bu ñëw ñu togg ko lekko ko da paré gëna fo de seen fay bop po moma nak ca biir po mana lolu mbir yi a rak ciosan na fa ne yo xamne man duma ci ko do ko def jërëjëf suñ mbokk yi nga xamne yeen ak ñoo sétane fati wel wat len rek ne seen programme bañul demba lañ ne de ki ñoo waxtaanal nak xam li mo wax ñemé li mo wax dikan manukuma manu ñuy la jaay fa la ci xam xam bi nga xéli tay ndik li nga xéli tay amna ku tok ni ah kon li leen fi won ah kañ mu fi won loloy sababu programme bi motax ñu ne bañul demba legi ñu ñew ci nga laal ben fan di xonti yan foye fi nekkon ci mom na fatela waaw ak yi ma fekke amon na bu ñëkka ba neewon na la seru ba amon na fi duma julo amon na fi mbusta nante amon na fi kankuran amon na fi mama para amon na fi kumpa amon na fi fiari amon na fi fiari dañ won fiari amon na fi fi ci bopam la amon na fi kumpa amon na fi mama para amon na fi bondo debol amon na fi yini yep fekke won na len te bu ci nekk suma la top itam setan na xam nga topé ak setan du ben waaw lolu xamone na bu ci nekk tam amone jamono jum daan genné di gennone fess nak ci jamono moy won su christmas jotté ci la fe ci la xew yépp daan genné motax ma tuddé ko man di festival feast festival feast waaw nangouma ko tuddé sa christmas parce que ci la gourmet yek serigne sek ak yek ñepp ci nekk ak sa groupe ak sa limé gum sa atak tout ça ci la daan genn serigne ci top gourmet ni top serigne ci gourmet ci way lo doon ben do xamé kan ndaxte bu ñe fana kan ko budde gourmet yi daan nañ budde fana way li ci uppe yeb tam serigne ñoko daan état té ñoko daan ñoo daan tégal sabar yi mu ñu lan tégal tar yi ak tar mbat yi mo mo ngi jundu mi juñu ngi ak lifiti naka la tudate ti ak xeen yi gorong yi waaw yoy yep ñom ñoko daan way nak ñoo tam ñoo daan neexal baat yi baat di cioral bo dege ñu neexal baat mo cioral bo ñoo daan cioral baat yi ko defé yi fi jolli ci ko ko defé yep di xandal way yi fi netali ci walum poy
poi ada ciosani yima fekk way yi nga fekke yeen bereb lañ ko doon def li ci opa nak moy nekulon bien bereb yu ñaan wour la nak ci dugal ci dugal ci keer gi keer gi xamna fa ci deux sang am fa ñoom sen ñu meñu taw way fecc ñu meñu xalis ñu wour yépp ñu meñu way nak amna fenn fo xamne da nañ fa tassé moy Rayimbam moy junction ni Allen Street ak Fidjaral fofalam makki nan dajé bala ñu dem kër bo dina ñu waxtan dum la waxtanam ci mbiri pandu ak kër bo waaw mënu ma wax la ci waaw dédé da nga laal fofu rek nga né Rayimbam waaw la na waral tour bi ak yeen xew mo fa doon am Rayimbam boko djégé moy fi ray bi daan jaar gissal bo dégué ñu né ray bu ñëkka ba ñu amuñ woon une moto dañu amoon ay lu melni ay xoti moto ñu dañ dajalante bi su mu am nak yoon bo xamné fala moto bi daan fala li fi ni daan jaar fala pousse bi daan jaar so lolu nonu nak mom la anglais wax railway moy Rayimbam do xam nga nak li banta bi ci xam nga yoon bi ci railway ku ñëk ba nak bañul daf daan toy té daf daan ta té dafa daan sorienté ci place yi ñëk su ko défé la daan xew moy dañ daan ñëw model promo ngi won nga laalu laaju doomal la ñu mo model promo ñoom déjà yang fi won ñoom model dress yang fi won ñoom kingsway yang fi won ñoom USC yang fi won USC yang fi won so ku ci nek nak yaangi ñew ak say bagage pour jaay su ko defé way nak amuñu won nak nit ñu bari ñuko mëna en pour yo wor su ko defé nak ñu duggal ko ci sen mbam yi sen ray mbam su ko defé nak ku ci nek fessal di pousse rek nga fessal kale fessal wacel bi model prom wacel bi vezia wacel bi kingsway wacel bi non lay bi demé waaw waye nak fofa nak moy won junction bi moy won cha o dege ñu né junction moy cha hin way so dege ñu né cha hin way bi nak fofa nak fala dajé kay bi nak fala yé baax won su ko défé nak mak ñi tam ñi ñu dajé ci Rayimba ñu tassé ci Rayimba ñu wax lañu wax fas lañu fas ñu talal ñu duga kër waaw lolo taxna bima taxawal bangil dem ma itam may ko nan def Rayimba waaw so lolo yalla dimbalé ma bé ñi fi soti bé ni nga la tudate ci bé ni ma amé fi ma fébar ni do mënatuma continuer dama dan continuer yalla la yalla may wër bu yaram yagal la fi bayil suñu kan ndek li nga wax ni amna solo go xamné jangat bu ré ci ciné wax nga ada ciosan wax nga deku way ba won demba digante juliti ak chrétien ci ada ciosan ni ñun yi mëna fatélé ko lim nga len lu ci melni fiari té légui gisatuñ ko lu melni hontine mom ñu ko gis pakine yoy yeb gisatuñ len waaw té yoyu yeen xéta ko doon def xéti ko daan def yeb kenn dem ci xéti jogé wul gam yep ñu joggé ci bitim réew yep ñu uppé ñep sénégal ñu joggé ak nigeria waaw rawati na fontine bi rawati bu waxa na fontine suma baye mako fi rawati na bondo débo bi mom sénégal la ñu ko jigeen ñi ñoko daan def suñu dina xarafalan bé waxtu jott ñu fo ñoo mi neen ñoo takante koy seen bop ak bondo débo ko defé ñu wu ak bitim réew waaw fiari bi itam lolu dañ ko daan solal bu rafet be di nuro fiari ñu nga dégg ni xam nga fiari mom mo melni rek naka la ko mëno lo xamne di lu tar la rafet waaw so di nga gis ne mom cholam sa daf daan rafet daf daan sol gloss sol lu nekk te mom du daan tok ci suuf dañ ko daan tek ci ko ko rafet fi ci nak bi bugade ñu am tam seen ay tege seen tege ñu ay na ko ye asiko waaw tege pantal la daan faral di doon ak loxo waaw su ko defé ñu fi mo fi ci nak ak ci demé ñu di wax ci opo yeb nak
musuma gis yaré bobu parce que mëna na gis ñu dañ di fofal lu ñu wén wén mu dafa ñu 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 fi melo melo kan bi dal jigeen jëmi jigeen jëmi jigeen wa bala ñu tecce waxtaan bi rek ñu xoos nak légui ci yari ñu yeen naka ngeen yaro wa ñun ci suñ jamono dañ ñu daan yaré ñeeka xambut dañ dañ waxe ñun suñu kilifa dañ waxe ñun ci bout te do dega baat te do dega baat su nit ñewé be ki ya ji ni fi ngeen yépp jox bala nga joggé diga ñu nuyu jox dem so joggé dem su ko ka ñewé be ñibi mo wala na sen kay lan la kale solon fi joggé ya boy man lay xamal lu solon de nga bu ga xam ndax yo da nga fas da nga bisa bodi am dir mu oké nek ni diou sangam mu na kay ki bi mo ñew nan la wax ya man deguma lu mo waxuma da so façon yi jaar yoyu amon na bu ñëk ba ak li ci opone mo di ne dañ dan top ni mam ya dan def suba buñ bo jotaan amna nuyo bu mam yi dan nuyo kew nuyo kew mo la kew mo la kew jamma nga fanan lolou du nuyu lolou laccé la laccé la wa ya nge laj xam naka la tit fanano waaw suma yaay mané ko ba luy mané ma nuyo nuyo na len ñu la fay nañ la nga soga ñu nak jamma nga fanal ñu la jamma rek waye baat bi nuyo na la rek la nuyo na la waaw nuyo na la santa na la jamu na la kirim na la ak yu demé non waaw baati kew kewbi bo no kewbi man for the first time ma deg nuyo bo waaw mom la mam ya dan nuyo nak mam ya do di suñu ewo rek rek kew mo la kew moy bot ya ngi ne kew wallahi bot yu ubbe ko na waaw xam nga mo bot boko dege xam nga moy geet ay ñaan ñi bu geet la ben bi moy bot ak yu deme non waye kew ma dege ñu la kew nga fanane jamara kay nga taxale jamara kay ci demu way kew moy won no won yo bi de wa ben tay ci yari de dess na ci yari ni waw su ko defé su fekke ne jigen lay ñepp ak na nek ca ganam ñi di wol ñi di tan ñi di soxa ñi di moñ ñi di toga ñi di harmata ak ci demu ñu goor ñi ñom liñ ñom ñi ci opone ci jamono jojja moy dañ leen daan ébal ñu dem suko gënaaw gi nak ba ki seené affaire bangé bu ko tar kërteni ñew nakay tuata té akuy ñew ñuy duggal seen doomi jigéen yi school xalé ñun tam suñu xalé yi commencé di duggal school ñepp ci duggal school di dem school be yalla dimbali ñu ñu itam ñu mëna amal suñu bopam ci soor ci wali kettani ci labé ci wali kettani ci iliman ci wali seyisi naka oustaz ci wali seyisi be amale ci ño xamné tay ñu ñu bi santé ko yalla amné suñu ilimani bopam ak suñu ki ak suñu bishop bi bopam wa yépp ci wali yalla suñu déma nak ba ci kanam bi nga xamné fi mu nekk ni ut li fi nak fi wara am ut jabar wala ut dom wala ut jabar ak wara am sun way ñu ne nak legi yow sol yow kat fi mu nekk ni mut nga pour ñu utal jabar legi da nga wara don nak waxambaane boko degge moy wax ak banex waxamane waaw waxamane moy yow so demé pour outil da nga wax ak bané ak ndank ak tay ko ci ba waaw su ko defé momita bu demé be wax be gis kim bu ko mu delu wat ci yaay gi wala ci yaay gi waji yaay gi ne ko dama wax ak sa papa wax mom mu ne len lana len bolé mu ne waxa bolé ñu bolé wax mo ñu bolé ñu man mi wax man mi mbane man ni wax be mbane waxam waxa bolé mo bolé aw ñu nak légui nak dina sel suma tank suma da tortuma dala dem waxtaan su démé nak be waxtaan ak ñoo
Liñ bayyi gannaaw mu uppa liñ jotta netali liñ netali lu tuti la rek
ki ñi ko doon defal nak ki ñoon waxtanal ñu gën ko xamé ci Manukumba ñi ko gërem diko sante yalla bayyi ko fi be ci kanam me ko wër bu anda katan jere ngeen jëf. Number, this day for the Raya Banga Hamna.